namoon nañ la. billaay maa leen raw. marché bi manqué woon nga leen de. billaay ay waay maa xam ne ndugg bi fere bi ni ma ko namee woon. gis nga. ay belli bu ñëwee ci marché bi kenn xamul ban façon ndugg lañ fiy fekk. xam nga ne ndugg yi fere yi manqué woon nañu tamit. sama ceeb bi ñaambi ba fere supame ba fere rek la manqué woon. maa du moom nga nam moom waaye nag jeex na bis ni ki tey. xam nga jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. waaye lu leen naqare woon na leen neex. maa ñëwaat nii mën belli. kon alhamdulilah fas yéene dafa yéen ba mu baax rek xam nga yu fere yi maa leen ko tàmmal. noonu la demee nag te fii lay doon maa la wax lii. waaw gis nga xolal ma daw balaa naaj bi. waaw kay demal na añ bi teel a pare nag. yow Billy kii dégg nga ko man lay gaaruwaale de. gaaruwaale loo jotee ak moom yow. siir man lay gaaruwaale déggoo xanaa ay waxam. waaye bu so kii lan la gaaruwaale. déggoo ko yu baax yi maa koy jaay mais nag man damay jaay yu bon. bu so bàyyi problème. bu dégg ma ko dara luy gaaruwaale nag. wala ko xam te tekki tamit mi ngi noonu kenn du wax. ngir yàlla doo ma se ñamal boo jëfandee bu ruux la si dama ni jikkoo di nit. loo jotee moom. yow doo rek. waaw. daanoo goo sax ñàkk jom bay bëgg a dee. yow Bousso. kii fajar moo ñëw capantati balaa oroot bee jóg day ñibbi. ñibbi mel. ñibbi rek ba. ñibbiwuma de sagu fii lay toog. lan moo tax nga bëgg ma ñibbi an sagu ngir yàlla sagu waxal ak man rek bu ma ñibbi nag. Bousso man ñaata at laa def fii ci sama paan yi def ma fi ñaar fukki at. yàgg na de. mos nañ ma fee dégg ci lu ñaaw. déedéet mos nañ ma cay fekk. kii ñàkk a ñàkk jom nekk di taxawaalu di def lu ko saf ci diggu dëkk bi. xam nga ne mbokk a tax bu nekkutoon mbokk du ma dem ca police ba di la jëli. defal lu la neex nag. sama yoon nekku si de waaye ñibbi di nga ñibbi wu ma de. billaay bu ma ñibbiwee dinaa xaru. ci teen balaay du kenn du ma gis. xaru. xaru nag mooy dernière chose te xaru pour lan. yow xale bu toll ni yow di sa avenir nday nga naan xaru pour lan xaru. sagar dégg naa li nga wax bu baax waaye gis nga mbokk mooy alal gis nga mbaax googu nga am ci moom ak yërmande googu nga am ndaxu mbokk ba di ko def bu la ci dara jëlee. gi nga jamono ji nit day nekk ci difficulté ay mbokk ma ko ciy génne. li nga jàppoon ci moom mii nag bu ko mas a bàyyi mbokk mën na lu ne ci àdduna te mbokk koy defar lu nekk ci àdduna. xaru googu nga wax nag yow na njëkk tey na mujj tey bu ma ko déggati de yow nga am sa avenir ëllëg di xaru pour lan xaru bu mu amati dégg nga bu ko waxati loolu baaxul dégg nga. Belli da ngaa xamut yow kii bët bee waw kii de fii lañ ko indi fii jaay na ndugg jaay na lu ne mi laayif tappate leen léeg-léeg waxuma dara wante ceg-ceg bi xoma faram la xoma lu mu doon mu indi ko fii teg ko fii yéeg ak moom départ na ñoo ngay def xoma piscine ali xoma dañuy sangu ji tàngoor rek def lu ko saf ay dëkk kii li ma la wax tuuti wàññi naa ko li ma la wax rek si moom wàññi xam nga loo ci xamul cat boobu nga tudd cat boobu nga tudd nag moom la àndal di taxawaalu nekk ci appartement yi di suus ndimbole bañ jàpp ko police yaa ngi nii ay sagu fan laa suusee man de maa mun suus maa gis ma suus ku suus police de dina la bay yemen ji dina xonke nii waaw déglu ma rek sagar déglu ma gis nga xale bant bu tooy la rek dañ koy jubbanti yaa ngi dégg waaye yow dangay am jom ndax nekkatoo xale bu ndaw boo xam ne dan lay wax loo xam doo ko def dimbali leen seen ndey yi ngir yàlla yeneen bi xam nga lu ma bëgg lii ngeen xewal ci réew mi ngeen bakko te jàppale seen ndey yi muñ nañ ba bëgg a dee sëy nañ ba suñu xol yi daggaatoo ba wow koŋ pourquoi appartement dugg ci appartement yi di suus ak a voleeg lu ne ngeen dugg ci lu ne ngeen génn ci pour lan doom day jàppale ndeyam xeex la ndeyam sëy nan ba dee muñ nan ba dee xam nga lu ma bëgg nag yow sagar kon ko jàllo bi da doon jaay fii këriñ te fan yëpp yéen a ngi gis ñu fii laajte këriñ di dem ak a dikk may ko dernier chance am ànd ak moom ca pàkku këriñ ba jëndal ko fa saaku këriñ mu ñëw sotti fii di jaay këriñ yi këriñ kuy jaay këriñ xanaa yow xalaatuma ko nga ni lan sama yaram bee ko nanguwul sax gis nga nu mu golowee waay Samba si këriñ nga yow mii nag luuxi nga de yow lu ne ci këriñ yow mi ndeke lu la waxal yawa pour lan doo jaay këriñ sa morom yi ko fii jaay da nga leen a gën déndi yoo lu rek laqarti ko ci yam kii day ñibbi nangu kii nelaw yeewoo ko teree dem waa nangu naa dinaa jaay këriñ dama ko dépensé fii ma ñetteel bàyyi naa jom mi de amut waa toog naa yow doom wow le nga de léegi sagar àndal ak moom ca pàkk ba demal jëndal ko saaku këriñ dëkk ni ko benn fee muy jaay demal
bàyyi leen bu ngeen dikkee Dakar rek sol seeni baa seen digg dag ngeen def leen saf demal walaay dem àndal ak moom ngeen dem pàkk ba du lay yóbbu wala moom ngir yàlla ñibbiwu ma fii laa bëgg a toog jàppale ma rek ngir yàlla ak yeneen bi dama la koo ñaan benn kii bu ma ko bëggee yóbbu mënuma te na jaar ni waa léegi jëndal ko këriñ mu ñëw nga may ko dernière chance na jaar ni dama la koo ñaan nag yàgg nañ fi te lu ñaaw musu fee am man maay dem wala yow yaay noqa dem di jaaral ni xaw ma yoonu këriñ bi yow jiitul kii dama ko yow demal détail bu baax la yor nag waaw dafa jongama rek dafa jekk nu mu jongama rek noonu la xaaj yi da ngeen ko xam